da ngay gis bu weeru koor ñëwagul ku woor sax buñ ko tàllalee ab kaas mu ne daa woor dañ ko ñëpp naan ko jéggal ñu kon day joxe personnalité te it nag monsieur su ta gis kuñ ne kii daa woor ba dee waaye ana koo xam ne dara jotu ko ma ngay tàllal tànk yi muy tàllal loxo yi muy tàlli lu way déy mu dégg ko ndax nopp yu neex ay yax sax mën na koo yëy ndax bëñ yu dëgër di yëkkati nangami kilo ndax day wane ne am na kattan waaye mbàjjam mii mënu koo yëkkati ngir waajali xadd ngir waajali waxtu julli suba nee na bis bu dem jàll koorug daaw ga ña ko fekke woon luñ ca defutoon dutuñ ko def ña ko fekki wut waxaale wuñ leen kon boog yàlla nañu yàlla dimbali bañ fekk ko te nangu nangu ko woor ñu fàttali ne am na ay teggin bokk na ca boo wooree kenn bañ koo xam koor nee nañ mooy loo xam ne amul gistal wër sa mën a am gistal bokk ndax kooku wax du ko xam waaye bokk na ci ay teggin it bañ a lekk ci mbedd mi loolu dinañ ci gis lu daw yaram ñi nga xam ne ci ñun dem nañ ba mënuñoo woor ci jigéen ñi danañ am kersa lool nga gis leen ñuy lekk ci weeru koor la lay xamal ne daloon na leen ci weeru koor yi bu weeru koor yi jàll ñoon damay fay xel àggale ko kon boog kookee nam suturaale boppam ku am ngànt ba mënta woor it war naa mën a suturaal boppam suturaal nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jamonoom am na koo xam ne bokkutoon ci lislaam daa duma woon doomam bañ di ko toggal am xewal ba coow la accès ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lu tax di ko duma ndax fonk gum fonk gone moom xamu ca jullite wala du jul gone rek mbindeefum yàlla yaay jane ko da doon lekk ci weeru koor bi ci kanam nit ñi sono sose ba mu faatoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko ca lam defoon ca gone ga ndax war maale ko jul ci la ko yàlla yóbbu aljanna kon bokk lu ci waaye man na ko wax ba ku wóorut na suturaal nit ñi ñoom ñu woor ndax woor dafay day jox nit personnalité da ngay gis bu weeru ko ñëwagul ku woor sax buñ ko tàllalee ab kaas mu ne daa woor dañ ko ñëpp naan ko jéggal ñu kon day joxe personnalité kon bokk ku wóorut na suturaal boppam te nee naa nag nganti ko sharia moo koy tëral waaye nit ko du ko tàllal boppam moo tax ku wóorut na suturaal boppam ndax am na ngant waaye na wormaal jullit yi woor bañ leen def taxriir maanaam di leen xiir di def seenum xel lekk ak naan te fekk dañoo woor te yàlla rek tax yàlla nañu ci yàlla yóbbu te nanguloonu ko te mën noonu ko te ñu def ko nam ko santaane te luñ ca am itam yàlla buñ ko gis yàlla nañu ko dencal ba fañ ko soxlaa te ñu fekk ko déwén ñi nga xam ne fekki wuñ ko ren te fekke woon ko daawit yàlla leen yàlla yërëm ñun ñu fi nekkee it yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu romb ko lu yàgga